Bismillahirrahmanirrahim. Dame Diané sargal champion yaatal mbindum alquran édition 2022-2023 te ñetti ñëpp bàyyi ko daare Baye Serigne Gueye ñànka kuma jëngoon na dajji jëng ya sànni wàcc naa wàcce wattu naa bu ma kenn jam kuma jëngoon na dajji jëng ya sànni wàcc naa wàcce wattu naa bu ma kenn jam lalu naa màgg daane fóore ya delsi duma santaat ki def ma dànn bu miin jam aha kay kiisu sëñ Abo gama naanoon moo ma may fattu xel mi romb na ak lem xale leen géew bi yaatu ñëpp ne tekk góoru Mariama sargalaat yile kàngam xale leen géew bi yaatu ñëpp ne tekk góoru Mariama sargalaat yile kàngam ku fi ñiitaat desiiti njàmme ci taalif war na ca bàkk ñànka teg ko ci xam-xam taalu jàngub sëriñ soxay bu ba boy na boyelaat taali taal ba ñuy lare ay ndam boyelaat taali taal ba ñuy lare ay ndam ñànka ñi la tëggaale woon ci làmb ji ñoo juum dañu laa war di ber sërif nga ca fan jëm ñi la tëggaale woon ci làmb ji ñoo juum dañu laa war di ber sërif nga ca fan jëm ati 1972 ya ba léegi ku ko mbappat ci téere bi amuloom kem ka ko sañcoon di Baye Serigne la mu daj ak ñamu def fóore fii xalim mënu koo lim jël na coonaak mettit wa bàyyeenu sag ba azakay mbay ma moo di sekk yi fi ñii am na ko bur yàlla dolli yërmande njéggal tas na barkeem ba lépp moo ma ko xool xam aka neexoon ma làq mbóot ya ca Isa delawaat ruuhu sëñ laxat ga ci jëmmam aka neexoon ma làq mbóot ya ca Isa delawaat ruuhu sëñ laxat ga ci jëmmam ndax mu fekkee ngërëm li mbég mii di jolli moo ko doon muñ ci toolu farlu bu rax jom duñ la miis ndax sa jëf ji ker la du suulu gàddu nañ lépp dellusiwaat na la Gueye am téere xam-xam ya ak xasiida ya ràppoon dana yeesaat sa mbay ma ñor na ta am ñam na sa yiw sax di yokk fawu ba fawu na la raxmaanu fay sa yéene ci xam-xam na la raxmaanu fay sa yéene ci xam-xam na sa xel dal ne gaynde gàddu na yen bi te du laa suuf du aw ci pakk ki lëndëm na sa xel dal ne gaynde gàddu na yen bi te du laal suuf du aw ci pakk ki lëndëm gàcce ngaalaama sëñ Abo sunu péete ña nga ngemboon de gàcce lun ñu ca fañ dem la nga jox Xaadimul Rasul lañu lay fay géeju pasteefu ak cofeel ga nga dët xam jox nga leen yar bu sell am nañu yitte jox nga leen taalibe xereñte ci xam-xam tax nu nappaaji seeju jàggati Kolda ba nu tàmbe akare nu fel ko mu far xam rasmu Usmaani noo ko peeg bu nu lew toog kaang ma raw fee ca Kédougou du nu xañ ndam nun la soldaari alquran ñeme am fit mësunoo tiit ci yuusikum ak rungem mësunoo tiit ci yuusikum ak rungem jekku nan ay yàqu mus du nu jël ràññe nan raana ñuule ak lama jam-jam du ñu jaawatle ay asar wala waqfu du nu taqal kayit ku xool ko ni cam-cam liwru ak sawru bokkewul tata ndende saaki docteur ci lin si cey ku nu ñam xam tan sa jurngel juróom la yaara nga la naam benn laale ya dikkulit dañu ko lëm nangu leen laani naayo nooy saxalaan yi ku ñu lewtol ci bind jàggi ko fëccëm nangu leen laani naayo nooy saxalaan yi ku ñu lewtol ci bind njàggi ko fëccëm sagu leen siggi ñànka xuuf nañu paaba jaratul jéemi xippi xool nga fi bët yam sagu leen siggi leen na xuuf nañu paaya jaratul jéemi xippi xool nga fi bët yam ñànka ña la tëggaale woon ci làmb ji ñoo juum dañu laa war di ber sërif nga ca fañ jëm yàlla ndam lii du yokku teg sunu pas-pas may nu xéewal gu yaatu dolli nu am gàcce ngaa ma ndokkalee sunu gaay yi Moustapha Gueye na buur bi yokku la ay ndam jërëjëf Modou Diagne rawante nga raw nga sunu fan yàlla na gudd dund gi rawlem champion yi xam nga ko Cheikh Dieng yar bi moo tax ku nekk yéene ko lam am champion yi xam nga ko Cheikh Dieng yar bi moo tax ku nekk yéene ko lam am kay kiisu sëñ Abo gama naanoon moo ma may fattu xel mi romb na ak lem solli rabbi ala habibika taha maa alin wa sahbi fii ba ca fañ jëm solli rabbi ala habibika taha maa alin wa sahbi fii ba ca fañ jëm allahumma salli ala sayyidina Muhammad